soxna si xam ne du n'importe qui ci Touba te it dégg nga ni mu waxee léegi ne fi mu nekkoon ñàkk faa gis boppam moo tax mu ñëw léegi ñun liñ ci war a tiiri comme bilan rek mooy bu ñëwee ñu dalal ko xam ne kilifa la jox ko wàccuwaay bu mat sëkk ci moom te Ousmane Sonko depuis mu duggee ci politique ba léegi kilifa yu mel nii bu ñu ñëwee du leen desal gannaaw ca kanam la leen teg ndax moom éducation bi am ak niñ ko yare moo tax képp ku bokk ci Sëñ Tuubaa boo ñëwee du la teg ci rang yi ca deuxième ba ca kanam la lay teg jiitale ci lépp lu ñu mën def te lépp lu muy def dala ci diisoo yow ba am cee sa xalaat la ca gën a baax mu jafe ko moo tax bu ñëwee moom na xelam dal te xam ne dina fi aw wàccuwaay bu baax a baax a baax 5 candidats ñoo am moom moo ci tànnal boppam Ousmane ñëw ci moom jàppale ko te it yaakaar naa gis ay qualité Ousmane ak gis Ousmane ni mu dara doxalee parcours politique am moo tax mu bàyyi kooko ñëw ci Ousmane léegi nag Ousmane moom dinaa ko leeral lii fi ndax dina xam ne kii du n'importe kii ci réew mi xam na kan wàccuwaay moom mu jox ko ndax bu dul politique it kii kilifaam la bu dul politique boo tegee politique ga fële sëriñam la bu ñëwee Touba bu doon visité kilifa war naa bokk ñi muy visité kon moom du am dara lu ko naqari ci parti ñun ñi fi nekk it ay njabootam lañ di ay taalibeem moo ñu yilif kon moom na xelam dal ci côté boobu Ousmane Sonko depuis mu présenté livre am ba léegi façon provocation bu dul provocation junne ñi ngi ko ciy woo mais moo amul seen jot te ñoom ñoo am intérêt pour élection yi bañ am mais ñun suñu intérêt mooy élection yi am ndax képp koo xamante ni yaa ngi suivre actualité di nga xam ne Ousmane Sonko parrainage yi am kenn amu ko 1 million de parrainage 1 million 500 parrainage kooku bu fekkante élection yi sax nee nañ mi ngi xel yaar du valable dina valable moom mën naa gagné premier tour kon waa Pastef képp koo xam ne patriote nga da ngay liggéeyal Ousmane Sonko ci li ma lay woo mooy nga dal te lii nga bañ cee tontu ndax ñun amuñ jot te képp koo xamante ni borom caq nga doo xeex ak borom baatu neen te ñun fi dolli ñoo yor caq bi ndax nguur gi jeexal nañ ba pare Sénégal yi jëpp ne leen dese mooy koo xamante yaa yoroon na waroon a aar askan wi léegi boo wëlbati ko di wut ay nervi dal ci ko askan wi loolu nga xam loolu nga nàmp mais nag ku xam Macky Sall xëy na loolu du la bett ci moom ndax moom moo fi njëkk a woote élection sans carte d'identité fii mu jëme réew mi kat baaxul léegi nag Sénégal fi ñu toll nii dañoo toll foo xam ne kilifa dañu war a artu moo gën ju dem ba dara ji ne xasaaroo ndax boo dégg ñu naan Sénégal jàmm dina fi am ndax mag ñu baax ñoo fi tëdd la tëdd Irak cee mag ñu baax tëdd ko Syrie tëdd ko ci yeneen réew mën naa ne la sax du mën a tëdduñ Sénégal ndax Sénégal fu Sëñ Tuubaa tëdd moo gën a baax fépp mais foofu ay nit ñu baax moom fa tëkk te dara jàng fa ne xasaaroo kon nag léegi kilifa di ñu war a wax ak moom ndax moomu réew mi doon na ko ci ndayam ak ci baayam mus am maaye buur te lañu bon kilifa yi muy jàmmaroo seen maam yi ay buur lañu woon barki démb ak démb ñoom moom réew nee ko na bàyyi lii muy def bu ko bàyyiwul nag bu Sénégal bu fi deret ji tuuroo buñ dem di wax ak kenn nañ ko jël comme bon première responsabilité te dalal président yeneen yi mën na koo dal ndax xam ne Sénégal yëmul 24 février après 24 février day am